Bamba yaa mata àndal Mbakke jërëjëf Bamba yaa mata àndal Mbakke jërëjëf Bamba yaa mata àndal Mbakke jërëjëf Bamba yaa mata àndal Mbakke kula am ñàkk mbay ñeent jeunesse bi lañ fi teewal li tax ñu teewal fi jeunesse bi maanaam boo xoolee fii nii si koñ bi am na ay politiciens ak politiciens yu bari yoo xamante ne ñëw nañ fi te saa yu ñu fi ñëwee dañuy nax suñu yaay moo tax ñu wóolu la dénk la te fii jeunesse bi ñi nga gis ñu taxaw fii ñëpp majorité bi yëpp am nañ ay 18 ans ñëpp ñi ngi yor seen carte fas yéenee jox la suñu bopp jox la suñu lépp léegi nag bu fekkee bu delloo si wàllu jeunesse bi li nga xamante ne ni ñoom soxla nañ ko te yitteelu ko boo xoolee koñ bi buut ba buut ji nga lamp yi fi nekk yëpp am na ay lamp mais am ay poto lamp yi bari nañ fi mais amul ay lamp di ñaanal sëñ Xaadim Njaay mi ñu booleeg sëñ Minicar mu sëñ Saaliw di leen wax yéen gan yi soyez les bienvenus dal leen ak jàmm jërë ngeen jëf waa sëñ Minicar ñun dañoo kontaan ba mënuñoo wax sax ndax bu leen ñoo ngi door a am lii macha allah mosuñoo am benn leader bu ñu seeti chaque jour dañuy nax comme ni ko Pape Daaru waxee sànq dañuy dig ba dernier moment li ñuy dig dara duñ ko ci gis mais yow sëñ Minicar yow avant ngay def yow xamoo après jërëjëf jërëjëf sëñ Minicar ndax yow am nañ ci yow yaakaar ndax li ñu waxoon def nga ko léegi nag mbooloo mi dégg naa seen wax yéen ñëpp ndee ngeen xale bu fi juddu man maa lay déclaré indil la fi jox ko sa yaay ñi amul man maa leen di wutali jugement ñu dem déposé ji ma jëli leen seen pièce primo votant yi ma dem yóbbu leen ñu bindu ji ñu fas yéene jëli seen i électeur pour bu bis baa ñu voté jël Macky Sall incha allah barke Sëriñ Saliou yàlla bu yàlla tas yaakaar amiin sëñ Minicar yal nañ fi yàlla bàyyi bu boobaa bu soobee yàlla ñëpp dinañ la sànni sa carte Macky Sall bu soobee sëñ bu baax jërëjëf waaw nga fekk sunu fii léegi ñun sunu xalaat ak sunu yéene man naka jekk Macky Sall aw jëm mi sama ginnaaw leer na maa ngi moom a ànd ak bàyyi njëmb jaw maa ngi groupe maram leema maa ngi lépp man Macky laa ba ngeer bu ànd ak man Macky laa bon man Macky laa ñi ma seeree ngi nii léeg-léeg bëgg nu jàppale bëgg a jàpp suñu gox jàpp suñu njaboot jàpp suñu mbootaay ak ku nu dimbale nañ ñu liggéey ndax wala Njaay nee na may la jën di la ko may jàngal ñuy nappe moo ko gën waaw ñun suñu soyoon ku ñuy ñëw di dimbale ñun ay jigéen ñi jàmbaar di daan suñu doole di xëy di wàcc di yor suñu njaboot ku ñu jàpp rek ñun liggéey lañ bëgg waaw kontaan naa ci yow bu baax na Minicar takkusaan ba timis ba taw bi tàmbali taw bi yëpp sunu kaw la sewet ngir yàlla ak bëgg gu la Adama Ndiaye bëgg ak bëgg gu nu la bëgg Adama Ndiaye nee na mi ngi lay nuyu Minicar yaakaar ay yóbbu nit Makka Minicar danoo bàyyi ay kër bàyyi ay doom bàyyi ay borom kër war a taal reer war koo togg takkusaan bañ ko jullee ba léegi li nekkoon fii mbooloo mi demoon na ba fële ca terrasse bële waaye dee leen tàccu waay
mbooloo mi dem na ba ca terrasse bële lépp dañu koo lang waaye booba ba léegi noo ngi lay teeru yàlla ji soobub taw ñenn ñi daw taali reer ñi ci des daw ca seeni borom kër ndax bu ñu wàccee ñu may leen ndox waaye nun yaanu ko jaral Adama Ndiaye mi ne yàgg ko jaral te lu ko jaral jaral na ko man sigil nga nu te la nga si koñ bi gërëm kenn defu ko fi nag te mosuma dugg bibliothèque waaye yaa tax ma dugg si bibliothèque barke Serigne Fall maa ngi si xol seet na buy si yow waaye nag foo nekk maa ngi sa gannaaw xarit Ndiaye sant naa ko gërëm naa ko ndax lépp moo nu dooleel naa la wooteel ba xam ne wooteel naa la jërëjëf gi tey barkeel jël ci kàddu dañoo xam ne ñii ginnaaw fu ñu jëm suñ ndigal la ñuy amee suñu xam ne seen kilifa ñu ngi seen gannaaw bu ñu fi ñëw ndigal lañ fi jëm dem ba ma laata dem dana téléphone woo borom kër sama kër a ngi këram a ngi ñëw daa woote ba am ndigal door a ñëw te ñii ku leen am nga seen borom kër am nga ñëpp waaw benn bulletin boo ci am xamal ne am nga juróom benn bu ci nekk juróom la te ñii ay carte lañ yor de ay carte lañ yor de du ñuy tàccu ni di dem rek de ay kilifa ay carte lañ yor dañuy wate koo ci gis am na carte am te day wate waaw te ku ñu ne yow laa ànd ñoom laa ànd incha allah waaw ñi ñuy wax dëgg bulletin bii nag mooy bu baax bii laa bëgg ñu wooteel ko incha allah bii bulletin yi bari na waaye bii mooy bu baax marron bees bi marron bees bi mooy bu baax bi yaa am bopp fasu naaru góor yi waaw jërëjëf ku leen àndal ku leen àndal ko bëgg ana ñu ko bëgg ay bas ay wa ci kaw organisé maa ngi leen jaajëf bu baax a baax a baax ndax taw bépp seen kaw la yam ndax sama jëmb ji rek li ma bëgg ak nii ñu ngeen teewee fii du bis ba la 21 nan génn ñun ñëpp dem wote ji Macky Sall mu gañe mooy sunu ngor ñun ndax Macky Sall def la loo xam ne fii Touba sooy dem Dakar doo am 30 minutes yoon nga yegg Dakar danga daan dugg si gaar yi di taxawaalu ak di tendeefalu ba mi doo jógee fii 8 heures da nga fay yegg ay 5 heures nga fay yegg loolu Macky Sall moo ko fi génne ngir yàlla ak yonent bi leen génn ñu wooteel Macky Sall sunu amee ngoon na leen génn ñu wooteel Macky Sall ndax mooy sunu ndam ñun waa Touba ndax bëgg na Serigne Touba bëgg Serigne Saliou kon ku bëgg Serigne Saliou dañ lay bëgg ndax ñun Serigne Saliou mooy sunu lépp li tax ñu jàppale minicar mii mu bëgg Serigne Saliou Mbacké te ñun Serigne Saliou Mbacké ma la ñuy nooyee minicar mii bu fekkee politique rek ci la doon tedd du yëg si fii dafa am teraangaam mu jóge ko ci Serigne Saliou Mbacké mi koy yar ak am jom am ngor dem Ndakaaru liggéey ba am teraangaam nekk ca loola mu ni damay dellu si waat Touba ndax gis naa ni jigéen ñi sonn nañu gis naa ni ndaw ñi sonn nañu nee na fii la yaroo xam na li fi xew gis na ñuy xolli gerte gis na ñuy rootaan gis na lu nekk mu dellu si waat nag ni ngir mu mën a jàppale waa Touba day ànd ak le président Macky Sall ñu dimbali ko mu am ndam bu ko defee li mu waxanteeg président de la république moom dina dellu si waat fii ci yéen ngir mën a def loola nag li koy may mooy ñu ànd ak moom ba mu am majorité ñu leeral bu baax élection yii du élection présidentielle élection la yoo xam ni su fekkente ni moom li mu bëgg moom minicar amu ko li président bëgg amu ko lépp luñ bëgg a taxawal ci pencum ndawi réew na loolu danañ ko gàllankoor waaye su yàlla dogalee nag ñu jàpp ci ñun ñëpp ba li mu bëgg ñu am ko lépp loo xam ni bëgg nañ koo jàllale ci pencum ndawi réew mi danañ ko mën a jàllale su ko defee minicar dina am doole ju mën a jël si waate fii li mu leen waxal mu def ko loolu laa bëgg a leeral kon ñu jox léegi président minicar mu yeggale li mu doon wax bisimilah. soxna Ndeye Samb jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax ndax ku ne xam na ne asamaan si mi ngi taw mi ngi nawetal yàlla doon nawetu jàmm ndox mi wàcc xéwal yu bari te ñëpp jariñoo ko ci barkeb Seexul Xadim waaye mbooloo mi ñoom it ñi ànd ak yow lu leen jàppoon doyut ndax muy taw ju toog ànd ak yow ñii bu doon tawi xalit danañ toog ànd ak yow ñii ay gor lañ sama xol sedd na ci yéen maa ngi nuyu artistes yi sama artistes yi bopp yi maa ngi bég ci yéen lool di nuyu jeunesse bi di wax ne ñun duñ politicien buy diggee duñ politicien boo xam ne dañuy jaar ci koñ taataan leen seen baat di jox ñu ko di leen ndaw dañoo bëgg ba ëllëgee ñu jàkkaarloog yéen ndax nag ku la dig añ ba la joxee ndékki war koo gëm te président Macky Sall dañoo jox ndékki joxuñu añ te reer bi ñu ngi koy xaar ci élection yi incha allah ndax nag
élection yu ñu jëm day élection yu am solo président Macky Sall dafa am sumb yu mu sumb ci Touba sëñ Mountakha di ko defarloo su gañee élection yi liggéey boobu day yomb ci moom su ko xañee li sëriñ bi bëgg ci dëkk bii di ko sant président Macky Sall bu ko yóbboo assemblée opposition bi dañ koy xeex duñ ko woote kon liggéeyam day tardé kenn ku nekk nag na ko xool ci boo sumboon sa kër bëgg bu àgg nit jóge fële neel doo ko àggale kenn ku nekk na nga xalaat ne boo sumboon sa kër ba war ko àggale dëkk ci ak sa njaboot nit jóge fële ne du àgg loolu mooy élection yi assemblée nationale loi bu ñu fa président Macky Sall yóbbu bu fekkee daa gagné dañ koy woote mu gaaw bu fekkee gañewul opposition bi dañ koy gàllankoor liggéeyam day yeex présidentielle nag des na ñaari at na ngeen ci bàyyi xel des na ñaari at ak ñaari weer na ngeen ci bàyyi xel kon présidentielle ñëwagut suñu waxee ba xañ élection yi président danañ toogaat ñaari at ak ñaari weer yoo xam ne dara du sotti ci dëkk bi courant bi ngeen bëgg du mën a am ndox bi ngeen bëgg du mën a am lépp lu ngeen sàkku ci koñ bi du mën a yomb waaye bu président gagné balaa màggal koñ bépp dinaa ko taal maa leen ko wax bu président amee ndam bu koñ bi tàkkul présidentielle dama fi ñëwaat ndax bu boobaa dina am gàcceeg ñëwaat waaye bu président gagné maa leen dig ne dana taal lamp yi koñ bépp dana leer balaa màggal incha allahu rabbi jigéen ñëpp maa ngi leen di wax ne ngeen topp ci Soxna Ndeye Samb koñ bi dugg naa financé naa ñu bari Soxna Ndeye Samb xam na ci dara association yu bari jàppale naa leen ci liñ soxla waaye nag yéen a ci des yéen mbootaayu Soxna Ndeye Samb après élection yi danañ war bépp mbootaay bu Soxna Ndeye Samb am ñëw financé leen jàppale leen ci financement jigéen mën a liggéey jàppale leen ci ay formation ndax nag soxna si wax na lu am solo may la jën jàngalal nit ñi nappee ku gën ñu ngi leen di encouragé bu baax Ndamatou 5 maa ko bëggal sama bopp maa ko taamul sama bopp ndax ay gor yu set wecc fi dëkk bokku ñëw ñi nga xam ne ku ñëw ñu laal la basang tàngalal la café tàccu la nga dem Ndamatou 5 ay gor a fi dëkk Ndamatou 5 ay gor a fi dëkk yu set wecc opposition bu fi ñëwee di wax ak yéen bu leen ko déglu bu ngeen yoree xeer sànni leen ko ñu daw génn ndax mënuñoo defar dara yàq rek ay seen métier président Macky Sall Serigne Mountakha barki démb Serigne Mountakha dane ko maa ngi lay doole dénkaat Sëñ Touba loolu nag murit bu nekk dañu xool sa bopp président Macky Sall Serigne Mountakha nee na ko lii ma lay ñaanal Serigne Touba laa ko ñaan te may na ma ko loolu nag kon ku yebu rafet ci ndax gis nañ ne président Macky Sall élection yi fi jaar yëpp mi ngi gagné fépp ba mu des Touba te teewul mi ngi continuer defal Serigne Touba ci dëkk bii kon kooku ab taalibe la lu baax rek ko ñor su fekkoon ne ay carte ko ñor bu ko waa Touba wootelut day dem feneen yóbbu fa liggéey yi waaye tey la gën a mën a liggéey Touba tey la gën a mën a liggéeyal Sëñ Touba tey la gën a mën a taxaw waa Touba tey la gën a bëgg déglu Sëriñ bi